Hello everyone, how are you? Everything's fine. Mr. Gibi, your English teacher. It's a real pleasure to be here again so as to give you a new lesson. Our today's lesson will deal with asking questions. I'm just going to give you two tendencies that are very important in asking questions. Okay? Assalamualaikum. Man la monsieur Djibi man la yombal seen jàng anglais tey donc di am mbégte ak kontaan te teewaat fii pour yombalal leen loolu tey li nga xam ne moom la ñuy jàng moom mooy asking question maanaam laaj nit ki yow lan nga bëgg ok wala lu ñu la mën a defal ok asking question donc mu doon loo xam ne tey ci anglais lu nit di soxla lu bari la lu bari. And the first sentence that I'm going to give you is what do you like? Donc, kàddu gi ci dëkk bi mu laa leen jox about asking question mooy what do you like? What do you like? Loolu foo ko déggee moom mooy yow lan nga bëgg. What do you like? Ci what do you like boobu bu la neexee tamit nga teg ci li nga xam ne moom mooy benn verbe. Example, if you are in a restaurant, you have to like something. Te yow boo nekk ci restaurant am na loo xam ne da nga koy bëgg. For example, in the restaurant we can eat. We can also drink. We can eat hamburger, sandwich, okay, cheeseburger, rice and fish, okay, mafé, domada, whatever you want. Like how can I say it? The faience and the sentence and the comments, okay? You can also drink what we call fruit juice, water, tea, or coffee. Donc boo nekk ci restaurant lu la ne mën nga ko lekk comme ni ko fayal di defee ak ngomeen yeeg xam nga seeneen yi donc mën nga fa lekk li nga xam ne moom mooy ceebu jën ak ñoo ko bëgg fayal yi mën nga fa lekk li nga xam ne moom mooy hamburger, pizza, lu la neex mais mën nga fa naan aussi lu la neex moom mooy fruit juice, jus de fruit mën nga fa naan water mooy ndox mën nga fa naan tea mooy thé mën nga fa naan coffee mooy café. If you want to know something that someone wants te boo bëggee xam li nga xam ne nit bëgg na ko danga koy laaj question bi what do you like lan nga bëgg bu dee dafa bëgg a lekk danga naan what do you like to eat lan nga bëgg a lekk moom bëgg la wax I like to eat ceebu jën ok wala nga ne ko aussi what do you want to drink lan nga bëgg naan I want to drink fruit juice I want to drink tea I want to drink coffee okay. There is also another question very important and this question is what do you want to order? If you are in the restaurant you need something, there is a waitress and if you want to order something he or she may ask you the question what do you want to order. Tey boo nekkee ci restaurant am na koo xam ne serveur la saa yu ñëwee sa wet mën na la laaj yow lan nga bëgg commander donc lan nga bëgg a commander ci anglais c'est très simple what do you want to order foo ko déggee rek mooy lan nga bëgg a commander wala lan nga bëgg a jël lan nga bëgg a lekk lan nga bëgg a lekk bu boobaa da ngay répondre da ngay tontu I want to order yaasa or I want to order suppu kanja ok donc dama bëgg commande li nga xam ne moom mooy yaasa wala li nga xam ne moom mooy suppu kanja. Okay, so thank you very much for attending this class. Give you rendezvous next time for our next classes. Don't forget to subscribe on our YouTube channel and to share this great video for those who want to learn English throughout. Goodbye.